damaa toog di déglu rajo maag sëñ Cheikh Fall Baye góor rajo bi di wax ni magi kii toog benn waay ne maa ngi laaj man damaa am alal am na lopp juróom-ñetti fukki at dund ci leneen nag ma leen di laaj nan laa war a def te diine moo ne ci sama xol fi mu nekk ni te juróom-ñetti fukki at weesu naa ko te wératuma maa ngi toog ñuy déglu rajo waaja nekk fa moo tax am na kaa yoo xam ne jàngkat doog ko wax góor yàlla rek nga koy wax mu faj ko mu jeex dégg ngeen li waa ji wax nee na moom daa gudd fan juróom-ñetti fukki at weesu na bari na alal te wératul te lislaam daane ci xolam waaja nekk fanaan ko lu bon bon na ngay jàng ay kii ci Laxdari yu kooku fu muy jànge Laxdari na nga def nangam na nga jàng nangam gën jaa niiw nag na nga fexe ba xam alxuraan ñaari saar yooyu jàng nee na mu ngi koy yee sëñ Cheikh Fall ne waxul dëgg de da ko war ni jébbulu jul te li des ci sa alal nga jox ci sëñ Tuubaa rek kooku nee na am na alal wératul kooku nga xam ne boo demee jóg julli sax mënu nga naan ko Laxdari mu ne ko sëñ Cheikh Fall ne waxul dëgg na ko ne na jébbulu te jël alalam jox ko sëñ Tuubaa ndax li ko dese bëreet loolu rek a gaaw ci moom waaw am na kaa yoo xam ne sëriñ bi rek ci mën dara